auzubillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe bi ñu ngi leen nuyu ñu ngi leen di siyaare di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ne moom la ñu yendoo ngir liggéeyal sëriñ Mbacke Kane ci bisam bu tedd bii nga xam ne moom lañ ko doon fàttaliku fii ci dëkkam bu tedd bii di Touba Kodialé ñu ngi nuyu sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko siyaare baax waaye nag di siyaare baax Cheikh Mouhamadoul Mamoun mi nga xam ne moo tax a jotaay ak sëriñ Mbacke Kane ak njabootam sëriñ Mbacke Kane gépp waaye nag bu dee ci fii ci kër gi nga xam ne mooy kër Baye sëriñ Bousso bi di teg nuyoo bi ci loxol sëriñ Babacar Bousso mi nga xam ne moo ko fa nekkal ak njabootu Baye sëriñ Bousso bi yëpp bàyyiwuñu kenn di sant yàlla bu baax ci boole gi ñu boole ci bis bi waaye nag boole ñu tamit ci njabootu sëriñ Touba sëriñ Bousso bi di sunu bunt waaye ci biir kër sëriñ Bousso bi tamit bokk gi ñu bokkaat ci kër sëriñ Mbacke Kane ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ndokkeel mbokk yëpp nag ak jaajëfal mbokk yi nga xam ne bi bis bi jubsee kenn ku ci nekk wane nga cofeel wane mbégte wane xirte ngir jëmmal lii ñu jëmmal ñu mën koo amee ni ñu ko bëggee loolee nag tax na lépp lu ñu doon def ci dëkk bi wala ci kër Baye Sëriñ ñi di soppe ñëpp ñëw ànd kook ñun ba mel ni war a mel ñi di xarit ñëw ànd kook ñun ba mel ni war a mel ñi di wëlëri ñëw ànd kook ñun loolee nag kenn ku ci nekk ci njabootu sëñ Mbacke Kane noonu nga ko defee waaye nag ci biir kër Baye Sëriñ jii tamit ñu nekk njabootu Baye Sëriñ gi takkatoo góor ak jigéen mag ak ndaw doom yi ak sët yi ak taalibe yi kenn ku ci nekk boo defee la nga war a def ci buntu kër sëñ Mbacke Kane ba noppi nga futtikuwaat ci biir kër sëñ Bousso be Bousso jëf fi jëf joo xam ne jëf ju kawe njort la ba kenn ku ci nekk taxawaay ya nga taxawe tax na bis bi yéwén gii mu yéwén ba ñëpp di sant ak a ñaan kon nag ñi ngi ndokkeel njabootu Baye sëñ Bousso be gi yëpp ginnaaw bu ñu ndokkeelee ki toog jotaay sëriñ Mbacke Kane dañuy bañ a dugg di ci lim di ci jaawale wala ñu ci tëb kenn waaye mbokk yi daal ak xarit yi ak soppe yi ak wëlëre yi seen taxawaay ràññu ko na lool ci bis bi sunu xol tamit sedd na bu baax ñun njabootu Baye Sëriñ gépp ndax yàlla dogal na dëkk bii di Kodialé moom dafa doon dëkk boo xam ne Baye Sëriñ da ko ma sa bëgg daa fi wéet ba daa fi wéttal ba am fi wéttal ba tey dëkk bi yegg si fii mu yegg si ñu fi wutuwaat ñëpp sos loolu moo tax bu ñu demee ba di fi defe bis bu tedd bii ngir loolee nga xam ne moo doon bëggam mu ci doon liggéeyal sëñ Mbacke Kane tey jii nag ñu ko doon fàttaliku fii ci barab bi fàttaliku googee nag tax na njaboot gi gën a takkuwaat seen biir gën a laxasaayuwaat jaayuwaat kenn ku ci nekk dencoo sa dara ngir lu dul bis bi jag kon li jag ci kër Baye Sëriñ du kenn njabootu Baye Sëriñ gépp la kenn ku nekk la nga am génne nga ko la nga man jëkkati nga ko ngir def ko ci bis bi loolu noonu tax nag ci kaw loolu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye nag dafa am ñoo xam ne danañ leen gën a ràññikul ay cant ndax dëgg la ñenn ñëpp ay individuel lañ ak i mbooloo waaye am na dafa am ñaari mbooloo yoo xam ne ñaari mbooloo yooyu dañoo ràññiku lool ci liggéey bi benn bi di mbooloom asaabul jannati bi seetal jumaa ji seen taxawaay ràññiku lool ci bis bi ak ci waajtaay yi ca mbalem ma ca lépp waaye nag mbooloom daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Tuubaa tamit ñoom ñëpp kenn ku ci ne gone yi ñëw nekk ci liggéey bi nekk ci taxawu gan ñi nekk ci lépp ba mu mel ne war a mel waaye nag ma beral ak cant ñi nga xam ne man Abdou Lahad sama bopp ñoom laa tudd woon bis bi 2024 bi muy soppe yi ñoom laa ko dara jaale woon te ñu taxaw ci taxawaay yu am solo ci ànd ko ñun ci lépp nag
wet gépp ñu ànd koog ñun ba jëf ci jëf ju kawe njort kon ñi ngi sant soppe yi di leen ñaanal bu baax ni ma ko waxee rek sànq ci ngoon man leen nit ki lim joxe doonu ne kim ko jox moo ko am nit ki lim joxe moom mi ko joxe moo ko am nit ki mënta joxe lu mu amut nit ki am mbaax moo tax mu joxe mbaax kon soppe yi bu ñu wëlbatikoo ñoom seen biir wut am mbooloo moo xam ne dañoo wax ne samay soppe lañu wax googee ñu ko wax nag yemuñ ci wax ga di ko jëfe di ko dunde man damay gëm ne kuñ war a soññi laa ngir ñoom ñu taxaw ngir dama soññi ca loola ndax loola tax na am na melokaan ak jikko yoo xam ne tax na maa ngi daw di ko yore ngir ñooñu am cofeel ci ñun kon loolu ak defaru la ci suñ jëmm yii ndax nit moom la Cheikh Mamadou Mountakha doon nettali ko lu moom la ko sëñ Bassirou waxoon ku ko doon wax baax mu ne ko loolee mu lay wax da bu dee mekk mi ngi ci yow sax ci tibb dootoo ci bu ci jógati bu fekkee nekkut ci yow nag na nga fexe ba mu nekk ci kon nag soppe yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te di leen wéttali ko di am mbégte lool di ñaan yàlla sunu borom boole ñu dimbale ba li ñu bëgg a liggéeyal kenn ku nekk sa morom ñu eggale ko di sant ñi doon def waxtaan wi yëpp ba ci Cheikh Gaynde Fatma suñu saa Basir mu doon def waxtaan wi ak biñ xëyee léegi daal kër gi noppalu dugg ak génn kilifa yëpp ñii ñëwal nañ seen bopp ñii yónnee nañu ñii sori nañ ba sori ña ngay téléphoné kon mel na ne ñëpp daal wan nañ cofeelu kër gi wane nañ ko bu baax a baax ci anam yi ñu ko war a wane yëpp waaye nag di jagleel ak cant ak ngërëm yoo xam ne mooy seen cameraman bii nga xam ne mooy Kodialé TV ñëw ci bisub turandoom ndax bu dee Kodialé TV ñuy màggalu Kodialé mu ñëw ci bisam liggéey fi liggéey bu rafet nii yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ci caméra bi di Serigne Bàcc ak Cheikh Mouhamadou Moutada ñi ngi leen di jaajëfal bu baax seen liggéey rafet na ci waajtaay wi ca taabal ronde ba ca appel ba te yëpp benn bu ci nekk ba ci yi ñuy dugal yi ñu doon def ngir xam ne suñu mbàkkan ni seen taxawaay rafet na ci lool ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla su borom kàttan na leen def leen mag yokk seen xam-xam ba liggéey bi gën a rafet ñu ngi sant ñi nekk seen ginnaaw di leen jàppale ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi jaajëfal ñëpp di ñaanal seen bii di Kodialé TV egg foo xam ne dana yaatal njàngalem Seexul Xadiim yaatal njàngalem mag ñi xamal nit ñi royukaay yi nga xam ne moom lañu war a roy ci réew mi ba ci bitim réew ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh